الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المستحق والصلاة والسلام على المتخلق بصفات مولاه سيد الوجود وقبلة الشهود وسر الوجود مفتاح سر العالمين من العدم إلى الوجود صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه. أوكي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ni dana ñuy faral di wax ni moo ñu dimbale ci boppam ndax kenn fekk ko ci boppam te bi lépp sottee nit defalu ko lu tax mu teral ko te teraanga bi ëpp solo ci diggante li yàlla di terale ak nit mi ngi ko dënk ci personnalité ndax walaqad karramna bani aadam li la tax a nekk nit te tënku ci sa shaxsiya defaloo yàlla lu tax mu def la ko te teraanga nag njukkal daf cay daal di war bu dee nit nite na te yàlla la mu xaar yépp ci digganteem ak doomu aadama gannaaw ba mu ko joxee xel te dundal xel ma bokk na ca mu xëy bés ne ko alhamdulillahi rabbil alamin mu war a concrétiser bépp xeetu yëg-yëg boo xam ni làmm nga sa bopp daj ko te mënuloo ko traduire waaye boobu le kalima bu ko yàlla tuddul woon ban formule la doomu aadama war utiliser pour wax ko yàlla bu ko yàlla tuddul woon kalimatu alhamd bu ko yàlla tuddul woon ban formule la nit war utiliser pour delloo yàlla njukkal kon jëmmi baat bi bu nit yeggee ba làmmiñam mën ko tudd sax cant war na ca waaye lu mën a xew ñu ngi sant yàlla di ko ñaan mu wuutuñu ci sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dinaay faral di wax ni xeetu jaamu yàlla yi yàlla santaane yépp salaatu ala nabi ci gën a jafe julli yomb na yàlla santaane na ko waaye du ko def woor weeru koor yàlla santaane na ko waaye du ko def natt azaka ci ku am alal te mu mat nisaab yàlla santaane na ko waaye du ko génne xaj Makka liman istataa ilayhi sabila yàlla santaane na ko waaye du ko def waaye julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam
nee na njabootam gi li ma leen di bëgg sant dama bëgg ngeen fekk ma ci ndax duma leen ko sant rek bàyyi leen waxuma sax loolu waaye dama leen cee jiitu ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu yéen sama njabootu bopp gi ma nangul sallu alayhi def leen ni man comme maa leen ko sant du yomb waaye bàyyi leen ma wutu leen ci kon allahumma salli wax naa ko keroog borom xam-xam yépp bokk nañu bind ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am mooma waaye kenn bindagul ni moo fi indi ndeyam ak baayam kenn bindagul fenn ni moo fi indi ndeyam ak baayam moo tax Mawlana Cheikh Al Hadji Malick gisul doom ju ñu jur ko Abdullahi ak Aminatu Seq bindu ko fenn wa innahu id arada allahu nashatana bi ñu yàlla bëggee amal te am nga Abdullahi ak Aminatu ni ci abana min nuurihi yàlla génne boppam ci boppam muy nuuran nabil alamin Cheikh Al Hadji Malick ngi wax ak jamono ci xam-xam boo xam ni bi mu feeñee yàggul mooy nga sloge dara utal dara shi'ar utal dara shi'ar maanaam bu ñu ne connecting people nga ni Nokia parce que loolu mooy shi'ar mooy slogan bu fekkee da ngaa jëfandikoo qahwatul bun café moulu de préférence Nespresso ak George Clooney what else Nespresso parce que loolu mooy slogan bu ñu nee sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kooku Muhammad la parce que loolu mooy slogan moo tax mu ne annabi al alami Cheikh Al Hadji Malick déparé foofu te tuddal nañ ko ndey ak baay ba mu yegsee ca nit ña neewul Muhammad ibni Abdillah dafa ne nuuru Abdillah yéen a xam ku ñu jur waaye Maodo xamul ku ñu jur ndax ku ñu jur new fi ki tax lépp nekk ku ni yaa ko jur juum nga wala xamoo li xew moo tax Cheikh Al Hadji Malick ñaari bayit la wayul ci xilaasu dahab lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi Abdullahi al Andalusi ko way ndax góor gi ku am honnêteté la lu mu bëgg a wax lu ne bu yamee ci lu ko gën a rafet mu nettali waxu kooko te denc ko sam moo tax mu ñaanal borom bayit bi lu jëkk muy nettali waxam waaw bu dee ci pirinu daara lillahi ñu ni kawteef ñeel na yàlla darul ladi baaxu waa ja nga xam ni qad qaala wax na maadixahu ci taggam ba muy tagg yonent bi
bu dee ci biir nu mag ña lillahi darul ladi moo doon nee na kawteef ñeel na yàlla darul ladi neexub soowu aji ndeyu wax ja wax nii nee na ñun nit bu kalaamam neexee am fasaxa ba ñu mën ko dégg soowum ndeyam ma mu nàmp moo ko ko jox moo tax mu ni lillahi kawteef ñeel na yàlla darul ladi neexub soowu ndey aji wax ja wax ni مادحه جئت الدم فالعرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو تمام صنب تدي بني تخنك وهو فيهم خير خيرهم beneen bi mooy ci aaday jullit doomay topp bàyyi di ko tarbiya ba mu ñaanal ko yàlla ngir mu mën a daje ngërëmal yàlla waaye yonent bi bu doon dund Abdullah ak Aminatu ñoo koy tarbiya ngir daje ngërëmal yàlla yàlla nekkoon naa fi jëlee Abdullahi comme dañ ko ëmb amel naa ko xàqu nàmp ndax dama ko suñu bàyyi nee na yonent bi ci nit la mujj waaye déparewul ci nit suma bàyyi nee na yonent bi ci nit la mujj waaye déparewul ci nit comme nag ci nit la mujj te yàlla amel na ko xàqu nàmp mu bàyyi ba mu nàmp ba gimmi ci juróom-benni at yàlla doog fi jële ndey ji pour équilibrer mission bi yonent bi doxal tuuti woote yàlla yàlla ne ko damay bañ nga juum ndax suma bàyyi dana may faral di dénk ne ma fu ma la yabal wala nga yëkkati sa kàddu na nga fas ci sa xol ak ci sa xel ne ay boroomi xel ngay waxal moo tax yàlla bàyyiwul ak Muhammad boppam bari xam naa fi ma la yónni te ñu la ëpp xel a ngi fii te lu fi xel indi xel mën na koo nëxal bàyyi ma waxal sama bopp nga jottalin ma wax ci ndax man tënkuwuma ci logique kon demal ma ci diggu penc mi nga ni yaa ayyuha naasu nga lancel ma benn message bu universel ñu ni wooteeti na ñépp bokk daje am ci ñu taxaw fële lem seen loxo di ko déglu am ñoo xam ni dañu indisposé yor seen statuette di nganam te sang bu tedd bi xamul li ñuy wax lan la mu ni waaw yàlla yaa ma wooteloo ñëpp wuy si nañu waaye ñene jàpp seen ñàmbur ba mel ni bokkuñu ci ñenañu mu ni ko humul kaafiruun ñoo xam lii dëgg teg ci seen tànk te di la déglu ba xam foo jëm suratul kaafiruun génn mu ne ko waaw ñii xaw a indisposé may wax ak ñoom ñu may fekk di ma wan ni dañu jàpp ñana mu ne ko humul mushrikuun ñoo nekk ci lëndëm gi di làmbatu te jamono bu ñu dajee seen bopp naan kii kanaa dellu ci sa buntu kër sang bi dellu ci buntu këram yàlla ne ko neel yaa ayyuha alladina amanu mu ni yaa ayyuha alladina amanu yéen sama njabootu bopp gi ñu fëx ñëw sunu borom ne ko dugal leen ci ëtt bi te tëj sa buntu kër te nga waxtaan ak ñoom ñu waxtaan tuuti mu ni ko libéré leen ñu génn ñett làqu di ca déeyoo lu lëndëmal xelu yonent bi mu ni ko waaw yàlla lu xew ñun de ci transparence la ñu waxtaane ñu génn ñett ci ñun di waxtaane lu ñu xamul mu ni ko humul munafiquuna alladina yaquluuna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim
li ngay wax yépp ñu naan azka kalima arabiya moom la war a yàq di wax askay li ñuy fettu su yépp li ñu lal ci seen biir xol ak li ñu la doon wax ci seen làmmiñ ñu wuute na mu ne ko comme noonu lañ doxalee léegi tëjal sa buntu kër dugg ci sa biir néeg tëj ko te bu la fa kenn fekk yàlla joxañ ko ne ko yaa ayyuhan nabiyyu mu pare mu ni ko sa njaboot léegi dama bëgg nga génn waxtaan ak ñoom yàlla ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan yonent bi seqi tànk mu ni ko defal ndànk du gennuk njaboot ñetti kuréel lañu ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seen intellect te bu ngeen seqee waxtaan nga tudduma ca yàlla man yàlla mu nekk frein fexeel génn ko ci da ngeen waxtaan ci wàllu xalaat am na ci ñoo xam ni itam bëgg nañu te yow rekk yaa leen ñor waaye xamuñu bu leen desal gannaaw jiital leen te topp seen gannaaw lu yàqu nga defaraat ko te bu ngeen yeggee ci pénc mi nga gërëma leen ko ñooñu bil maw'izati al hasana am nga fi it njaboot koo xam ni gëmuñu la gëmuñu lu dul seen bopp lu ñu fi yëkkati te jàppoo ci wala ñu tudd leneen ca wet ga dañu la joxañ saaga la ñooñu wa jaadilhum billati hiya ahsan luñ fi yëkkati jàpp ca buñ lay fekk si duñ ko yëg ñi sukkandiku ci seen xel dab yonent bi ne ko dangaa woote ci yàlla ne ku duggul ci diine boo deewee ci kufr faaw am nu yàlla def ak yow mu ne waaw ñu ne ko Abdullah ak Aminatu ci lu ñu ne ñoom ñu fi diine fekkul question la mu xam ne touché nañ ko te dañu dugg ci domaine yàlla rek mu jubal ca maqbara bañ leen denc ne yàlla bu doon am na lu lay jafe mooy amal lu amul amal la nga bëgg mu am ba mu sotti nga def ca la la neex yomb na la dama bëgg nga dekki leen ndeyam ak bàyyam ne bëreet xotti bàmmee di jóg taxaw yonent bi ne leen xam nga lu ma bëgg ngeen jébbalu jox ma seen bopp ci kalimatu shahada ngir tëraay bi mën a neex xaka suyuti yu naylal maadinayni najaatan Abdullah ak Aminatu seen bàmmeel la ko tax a nëtax ba ñu yaakaar aljanna jébbalu ci seen dooma leen ko jox ndax moo leen fi indi yonent bi yombul xam de moo tax Cheikh Alhaji Malick mosul nangu doom ju ñu jur nuuru Abdillahi rek kay leer ga ñu dénkoon Abdullahi waaye du leeru Abdullahi ndax ci leeram moom la Abdullahi amee yàlla ñu yàlla wuutu ci moom jullil ñu ci moom
ñu ngi fi teew si tey ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacrine Sy ibnu Cheikh Alhaji Mansour atala allahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu, waaye ci ndigalu magam soppeem Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tijani Sy mi nga xam ni tey mooy xalifatu al aam bi taifati tijaniya. ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla yokku ko wér, yokku ko gudd fan, yokku ko sixa, yokku ko aafiya, yokku ko salaama ak mboolem njabootu maam Cheikh Alhaji Malick gi mu coiffé yépp fi hadihi alxadara al ahmadiya al muhammadiya al tijaniya al ibrahimiya al xanafiya al rabbaniya al ilahiya. di nuyu imam Alhaji Maodo Mbaye ci turu sëriñ ba mu nite mu bàyyi ko bopp. xam sa bopp baax na, xam sa bopp baax na ci ku amul kilifa. ku am kilifa nag réere sa bopp xam sa kilifa ko gën. xam sa bopp baax na ci ku amul kilifa, waaye ku am kilifa réere sa bopp xam sa kilifa moo gën a nekk ci yow farata. Imam Ousmane mii moom la def ak xale yi ko jàppale yépp. sa papa mi ngi lay sant, sa mag, sa xarit, sa soppi di la ñaanal yàlla, di la gërëm, di gërëm xale yi. lii la fi Cheikh Seydi El Hadji Malick bàyyi, lii mooy alalu yàlla. di buur, di gummi, di waliyu, di xutbu zamaan, di yonent, nitee ko gën. ndax yii yëpp alalu yàlla la te tànn ci benn teg ko ci bopp dof. nit nag bu nampee ci ndeyam ak baayam ba fer ñu yëkkati ko jox la ko, bañ la koy jox utul ndey ak baay taxul, waaye ki fi indi ndey ak baay sant la yow nga war a def, kooku la ñu bëgg nga orienté ko jëmee ko ci moom. da ngeen góorgóorlu bu baax te bañ dundinu shirk baaxul. shirk baaxul. ñu bari ci bii jamono defe nañ ñi yàlla allahu akbar assalaamu aleykum rek la ñu séq moom. ba alalu yàlla kenn ku ne jël nga ka nga yaakaar te waroon koo wóolu ci sa alal, nga jël alalu yàlla jox ko ne gëm naa diw. ba bu waxtu julli jotoon lu ñu nodd fii ak moom jógul def ko, wéye ndigalam moo gën a dar sa xel wéyal ndigalu yàlla. te garanti ku yàlla joxul yonent bi, ku dul yonent bi ku defe ni am nga ko juum nga. njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tijani sharia moo war a nekk seen yoon, moo war a nekk seen principe, moo war a nekk seen objectif. maam Cheikh Alhaji Malick dafa mos a am njaboot bu ñoo wax góor gi Abdullahi Ndour. ndax su ma bàyyi nee na dafa laaj Mawlana Alhaji Thierno Saïdou Nour ne ko ndax nit mën na dund te amul kilifa. mu ni ko déedéet. mu ni ko Cheikh Seydi El Hadji Malick ku doon kilifaam. mu ni ko ñaari kilifa la amoon ak benn sàmm. benn bi mooy sharia, benn bi mooy xaqiqa. mu jël ngor def ko sàmmam.
góor gi Abdullahi Ndour li may nettali fekkul ma juddu waaye maa ngi ko nangoo ci sunu làmmiñu bàyyi Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin nee na moo doon njaatige Mawlana Cheikh Al Hadj Malick fii ci Dakar dëkkoon fii ci ministère de l'intérieur te boobu tukki ci benn fan wàññeeku yombul te góor gi bu mosaan wàcc Ndakaaru fa lay dal ku ko fay fekk it fa nga koy fekk lu ko nit di wax it fa ngeen koy waxtaane ñu dem ba jëmmi jamono ñu tàggee Cheikh Al Hadj Malick góor gi Abdullahi Ndour waaw góor gi waaj seet lu ko war ci digganteem ak moom ci dëj bi mu dajale ko délégation bu am solo mu fas yéene leen yónni mu mel na daf ca am ñu xalaatu wolof ne waaw góor gi ni kii toll ci moom ñëpp xamee ko ñu tàgge ko jógul dem ca xanaa mu di ca yebale mu mel na Cheikh Al Hadj Malick daf ko yëg mu ni leen xam naa du ñàkk xalaatu wolof dab leen waaye man li ma yilif daf leen a yiliful ndax man sharia laay consulté te mayuma ma jaale ci ko Abdullahi Ndour faatu na soxnaam la fa bàyyi te sharia mayuma ma fanaan ak jigéen ju ma takkul ci benn kër bi ci desit gor moomul di dalli te dem fi Dakar wàññeeku yombul te bu ma ko jaale jee faaw ma dali feneen te bu boobaa ngor jam ma kaay leen ngeen jaale jël ma ko waaye yàlla dogal na ci xalaatu njaboot ga keroog ba ñu yeewee seen yéene moo doon jël soxna sa jox ko Cheikh Seydi El Hadji Malick ba ñu yegg si itam di def compte rendu góor gi ñoom yegguñu ci mais gis nga le contrôle de la pensée le contrôle de la pensée ki la gàddul yàlla bu mënul yegg ba li ci sa xel mu gën la ko xam yóbbu la ci yàlla du yomb te su ma bàyyi Alxaaji Malick Sy Maodo nee na yàlla daf ko woon ci gént Cheikh Alxaaji Mansour Cheikhul Qawmi mu ñëw fekk ko ci néegu soxna Ndey Caba Jaañ nee na mu nuyu ko góor gi jóg rek sol mantoom soxna si ne ko waaw sëriñ bi dafa tàng foo jëm nii mu ne ko papa moo ne naa ko gunge nee na loolu rek la ko daan woowee léegi bi ñu génnee mu mel ni góor gi dafay dox ci beeñ bu rafet di dox doxinu ramatu piccu ramatu nee na mbooloo mu bareen ko topp nee na mu ni xefet ci nelaw ñëw rek fekk góor gi fii ci Alxaaji Abdul Aziz nuyu ko ne ko papa man de dama la soxla woon waaw Alxaaji Malick ma jàmm la mu ne ko waaw dama am gént ci sama papa Alxaaji Mansour mu ne ko Maodo toogal ma nettali la sa gént mbaa du dox bi nga ko gis muy tëbinu ramatu ci beeñ bi ak mbooloo bi ko topp moo la jaaxal mu ne ko ne gis nga ni nit di demee dans le monde céleste dem ba dootul am équilibre ruuxu Cheikh Alxaaji Mansour moo toll foofu ci xadaraatul ilaahiya moo tax muy tëbin boobu moo tax moom mu daan wax ni njaal benn mbir mu ne na muy mujjee laa gën a xam
هذا هو هي البصيرة le contrôle de la pensée yàlla dafa tënk nit ci xalaat dafa am benn saxaabi yu bu toog ci ëttu Muhammad Aïchatu romb ko mu ni bu yonent bi faatoo de am naa yéene jël Aïchatu comme soxna rek yàlla yónni Jibril ne ko waxal Muhammad mu génn ci ëtt bi ne gaa yi fi toog gannaaw bu leen nuyoo li ci seen xel du mën a ne li ci seen xel du mën a ne te crime ëppul sa xel di nekk ci soxla yonent bi ba nga naan bu génnee àdduna nga jël ko bi ñu ñëwee ci Cheikh Al Hadj Malick yegguñu ci waxu njaboot gi nee nañu dañu am yéene jox la soxna si bu summee ñu wax yónnent bi ba noppi Cheikh Al Hadj Malick yegg ca loola ñu ni ko si dañ ko ñemewul woon a tudd daal di koy wax charte ya tax njaboot ga bëgg ko mu ne xanaa loolu te ma tëjee ko bunt bi loolooy waral Cheikh Al Hadj Malick dellu si waat Ndakaaru xam nga xoolal jikko jooju par excellence te nit ku nekk ki nga teg ci sa kanam di ko niit da ngay am loo ko nuru yéen a ngi waaj gàmmu Tiwaawan Cheikh Al Hadj Malick njabootam warul nekk jaahil maa ngi leen di ñaan teen ba ngeen fekk ci ëttam teen la comme teen yi ci kër yëpp du ndox muy yóbbu nit aljanna du ndox muy far bàkkaar waaye ndox muy faj mar la nag comme robinet yi bi ci des it rawdu ba ca biir jàkka ja gasuñu ko def fa Cheikh Al Hadj Malick ëtt ba ëttu njoom maam Fa Njaay Yaasin la maam Yaasin Fall ñooñoo volontaire bi Cheikh Al Hadj Malick bëggee jàkk foofu ñu jël seen ëtt may ko ko ba ñu insister moo tax ne lii ëpp na ñu ni ko kon jël ci lu la neex mu rëdd la ko ca doy jàkk ba mu faatoo itam ñu def ko ca kanamu jàkk ja xaarijal masjid bi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy jëwee ci xilaafa gi war a yokk liggéeyu baayam mënul yokk jàkk ji ci largeur te yokk ko ci longueur mu nekk daruri mu dem ba dugal Cheikh Al Hadj Malick mu ëmbaale xabru bi ka fa tëdd nag nit ku yàlla baaxe la waaye du nit ku ñuy jaamu rawdu ba mu tëdd du Kaaba ga bu fekkee yonent bi tëdd ci Madina te ku bëgg a tawaaf pour sa xaj Makka wér Kaaba ga ngay tawaaf yi bàyyi fa yonent bi tëdd wax duma laat ñëw di wër fa Cheikh Al Hadj Malick tëdd ku ko def jëf nga jëfu shirk gurusit kenn du ko raay ci xabru di ko diw ci sa kanam ku ko def jëf nga jëfu shirk te sunu baay wax na ca Tiwaawan ne Cheikh Al Hadj Malick ngi nii tëdd waaye yaakaaruñu ko yàlla lañu yaakaar waaye wóolu nañ ne jël suñu yaakaar jaarale ko ci moom ndax di ko yàlla melal ndax poste nag sa lettre boo ko bindee poste ba nga wóolu nga koy jaarale gàmmu ji leen taataani sang bu tedd bi ñun ki ñu Maodo tànnal xam nañu ko te bu tànnoon boppam ëllëg nit ñi te kii rek le problème bi ëllëg du moom mooy kim ñu tànn yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin salim. Allahu akbar. kay ki yàlla jërëjëf si. laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa gàmmu leen defaraat seen jikko déglu leen fa sharia déglu fa diine
déglu fa ngor bu gàmm gi jeexee ñibbi leen yi ca des yëpp lu ñu leen fa wax ay xuraafaat la lu dul lii amul Tiwaawan la ca des nag Cheikh Al Hadj Malick nee na ah joxe nañu départ course bi bënd bi bari na am na nag ñu ca war mbaam defe ne ñu ngi ci kaw fasu naan waaye bu ñu teeree ëllëg ca kanamu ya kenn ku nekk daa xam loo war suma làmmiñu bàyyi mu ni nit ñëw na ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ne ko dama la bëgg a dénk sama bopp Cheikh El Hadji Malick tam xam lu ko mu ñëwaat ci moom ne ko góor gi dama la bëgg a dénk sama bopp Cheikh El Hadji Malick tam xam lu ko ba muy ñetti yoon mu ni ko toogal mu ni ko yaa ngi bëgg a dénk sa bopp ku wóoluwul boppam te xamul ci boppam dara xamul nu ñoo def nañu ànd ñun ñaan ñëpp takk suñu bopp dénk ko ki réerewul boppam te muy yàlla moo tax bés ca Tiwaawan dajale na mag ñi da leen dama bëgg a waxtaan ak yéen fi taalibe newu fi ay nawle fi ne ndax kenn ku ne dafa am loo bàyyi ci sa kër te ñëw fii ñu ànd di nawle di wut yàlla ma bëgg leen a laaj lii ñu ànd di ko wut ci yoonu yàlla bu ñu demoon ba jëmmi jamono man Maodo ma yëg leneen lu dul yàlla ba wàcc yoon wi luy seen xalaat ci loolu ñu ni ko ah si bu boobaa de doo ñu tax a wàññeeku ndax ñun li ñu taxamti ku saf na ci sunu làmmiñ ba noppi mu ne ah nu ngeen di def ñu ni ko xanaa ñaanal la yàlla nga dellu si te ñaanal ñu yàlla la la dal ba nga wàcc yoon wi yàlla bañ ñu ko nattoo mu ne alhamdulillahi rabbil alamin ku ñeme na ko laaj sa njaboot question boobu ku ñeme ku wóolu sa bopp sa diggante ak sa borom laaj ko sa njaboot sa baay de am na maa moom waaw ñun ñëpp ñu dem Banjul sa baay de ma ànd ak moom ñu dem Banjul combat bu rëy am na fu nuy làqu nag bu waxtu ñam jotee ñu dugg foofee te darkasee ñu laal basan yi génn ñam yépp mu leen balay kenn di lekk rek dafa am lu ma leen bëgg a laaj dama bëgg kenn ku ne loo xam ci man rek nga wax ko fii léegi moo ko ah sam dëgg sama ko ma ne Idrissa Diop nekkal na ko yéen ñëpp laa wax kenn ku ne loo xam ci man rek na nga ko wax parce que ay gor du ñuy ànd ba pare ngeen bàyyi ma may dem rek te kenn du ma ci wax dëgg te fu ngeen ko defee ma waxee leen ko ban sikk nag mooy sama sikk wax leen ma ko sa baay def na ko kan moo koy def bàyyam doom waay Maodo
جزاك خير جزاء سمام شخصي بالحاج مالك سي ما دام راعي سمي وجه الصبح المنور مجفى الموضوع يا تنا إننا نماكي مكان ضفتر شرخ العرب العلماء يا جفن دسول يا موضوع وصف سيد الحاج ماري دفرني موضوع باي موضوع يا سرجيت بافنون لدخلوا تيت موضوع دادن مكدروني داجوك تنيوم صباك مرخ سيد الحاج ماري صباك سجود تلفون جبوي ملخ مينون نيتجاي مسختم يا بطل سنخ يا شيخنا يندن عمر وقد ويسنتر فين وسيل الأمر كو ديال بنان لنا ويبلا حمال كل الورى هو الحاج مالك سامي القيام سيد الحاج مالك والإملاء وحمال كل الورى هو الحاج مالك سامي القيام وكل ففي شغل شاغل بما يبتغي وبما قد موضوع خمام